waaye la nga xàmmee te muy lu baax ak lu bon la lay tax a baax mooy bàyyi lu bon la jëf lu baax li képp ak loo bari bari xam-xam nag ndax ña ngay jàngal bu fekkente ne maanaam seen maandu te yegg na ci maanaam mën a bàyyi lu bon la jëfee lu baax la boo doon seen sëriñ tamit mbaa nga leen di jàngal ñoo la gën ndax inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki gën a ragal yàlla. xaadimu rasul si Ahmed Bamba nekk ci jëf jooju ba li ma la waxoon sànq ci ñaari xeetu doomu aadama yi ko topp te mooy ñi ko topp ngir mbëggeel te yàlla tax ak ñi ko topp ngir mbañeel te iblis tax ndax alquran sax wax na ko allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum min adulumati ila nuur waaye tamit walazina kafaru awliyaahum taaxut yuxrijunahum min annuuri ila dulumat ulaika hum asxaabu naar waaye nag hum fiha xaalidun ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla yàlla nee na man maay seen kilifa te gëm sëñ Tuuba mooy gëm yàlla kon ñi gëm sëñ Tuuba ñëpp yàlla mooy seen kilifa waaye nag ñi nga xam ne ñoo weddi sëñ Tuuba ñooñu seytaane mooy seen kilifa moom kon li ma la waxoon sànq ci wàllu jàng ak xam-xam boo basé woo ci foofu da ngay réer ndax boo jàngoon ba jeexal téere yi woon tamit te sëriñ Tuuba féetaluloo ko fenn ci sab njàng seytaane mooy sa kilifa loolu mooy dëgg kon ñi nga xam ne tamit ñoo ñàkk ànd ak moom ñooñu seytaane mooy seen kilifa wal iyaasu billah waaye nag yemul ci nekk seen kilifa kese daf leen di génnee ci leeru gëm yàlla tàbbal leen ci leeru kéefër loolu moo am waaye nag ñooñu la yàlla di wax ni ñoom ñooy waa safara te bu ñu tàbbee ci safara amatul génn hum fiha xaalidun la yàlla wax fa la ñuy sax abadan ñooñu indi jaxase ci diggante ñi fi nekkoon di ay nasaraan nag ñu bari dañ koy jàppee borom der bu weex déedéet nasaraan daal mooy ku wuuteeg yàlla ci bëgg-bëgg rek nasaraan nga mbaa ngay yéefar kon jamono yooyu képp ku wuuteeg xaadimu rasul ci ay defin mbaa ci ay bëggin mbaa ci ay gis-gis rek ci nasaraan yi lay boole kon nasaraan yu weex yooyu jote wuñu woon ci sëñ Tuuba ndax mënuñu woon xam lan lay dunde ñu ñëw ba ci moom nag xam lan lay dundee te loola neexu leen ñoo propagande pour tubaab yi war a jaxasoog moom ci ay jëflante yu bon kon lii mooy li booleeg sëñ Tuuba ak tubaab yi loolu mooy li booleeg sëñ Tuuba ak tubaab yi waaye mook tubaab yi bokkuñu waxin bokkuñu defin bokkuñu bëgg-bëgg bokkuñu gis-gis nit nag bu fekkee bokkulook moom waxin bokku leen bëgg-bëgg bokku leen gisin bokku leen sax fa ngeen di jëm war ngeen bañ a jote dara kon ñàkk joteeg ñoom sëñ Tuuba jotewul ak tubaab yi dara defu leen kon ñi doon jaxasoog moom ca na ma la ko waxee te dundin bi arrangé wu leen amuñu ci benn intérêt ci la ñu bëgg a def ci xeetu lu bon lii taxoon ñu jaxase ko ak tubaab yi attaqué ko mu taxaw wax ni wallahu yansuruni loolu mooy dëgg wal xalqu tatba'uni loolu tam mooy dëgg fil barri wal bahri loolu mooy dëgg lu tax mu ni saa naf'in bila dararin xam nga waxul ni man dimbale naa sama bopp déedéet sëñ Tuubaa dimbalewul boppam dafa wax ni yàlla moo ma dimbali ndimbal bi ma yàlla dimbal nag tax na ba mbooleem lu yàlla bind te nekk ci jéeri mooy foo xam ne ndox newu fa danañu ma topp sëñ Tuubaa ñëpp ko topp ndax ñi ko toppat ngir yàllaa tax mu won leen yàlla ñi ko topp ngir alalu àdduna mu won leen alalu àdduna waaye ñi ko topp ngir weddi tamit mu baleen rek ñuy xandaalu wal iyaasu billah ba tax na ku dummoo yi woon ko ginnaaw moom dafay wax ni naa kooku bu leen ko wax dara da cee bokkul mbir nag boo ci bokkulee moom mën nga cee maandu waaye ñàkk cee bokk ba noppi nag di wax leneen loolu mooy mbir mu ne nag fil barri mooy jéeri ji lu yàlla bind rek nag dana ma topp géej gi lu ci yàlla bind lu nekk te nga ameeru dund da nga ma topp lu tax mun ndax saa naf'in bila darari loo gis ci man mbaa nga di ko dégg ci man bu dee gis-gis ba wër na
wala dégg-dégg ba wér na loola amu ci lenn loo xam ne luy lor doomu aadama la njëriñal nit képp moo na ci na kon kooku du ko ñuy daw ok ñu ànd ceeg moom ci bundu xatal boobu ba tax sababu maanaam mu génn fii ci réew mii nga xam ni ay maamam ay waajuram moom ci boppam ba mu tàmbale fi am njaboot ba tàmbale fi sañ ca kër dëkk ñu war koo génnee fii ngir lan mu bañ fee saxal kalimatu la ilaha illa allah li rekk la woon bi yàlla dogalee moom moo waxal boppam nag li tax mu jóge fii ba kenn gisatu ko moom moo ko waxal boppam dafa ni sababu xaybati an allaha arada xaybu mooy maanaam xaybu mooy kumpa fàddu ba nga xam ne yow fa nga fàddu ba nga xam ne yow fa nga fàddu kenn gisatu la kenn xamatul ci loo nekk kenn déggatu la ci ñi la waroon a gis gisatuñu la ñi la waroon a dégg déggatuñu la ñi waroon a xam ci li nga nekkee xamatuñu yow ci li nga nekkee moom nee na li waral loola an allaha yàlla mi nga xam ni moo bind araada moom moo namm ci man mii di xaadimu rasul say Ahmed Bamba lan la namm ci yow mu ne an anaala minhu jaaha ngir mu war a am ay daraja yoo xam ne du bàyyeekoo ci mbindeef déedéet ay daraja yoo xam ne daraja yu kawe lay doon waaye ci jëmmi yàlla lay bàyyeekoo lii la yàlla namm woon ci man benn ba ca toppaat mooy wa an akuna ngir man xaadimu rasul mi ma war a nekk saafi an di war a ràmm samay nit ñi ëllëg yowmal qiyaam ñaar ñetteel ba mooy wa an akuna xaadiman fi daw ngir ma war a liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñett yii nag moo ko tax a jóg daraja ju ko yàlla beral mook boppam kenn du ko mës a am ñaareel ba mooy liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lislaam bii ñetteel ba mooy ëllëg yowmal qiyaam mu ràmm ay nitam lii mooy dëgg kon su fekkee gëm yàlla am na nga gëm ni lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi yàlla ñeel na ko ci moomeel moom yàlla asamaan bii ba asamaanu juróom-ñaar la fa nekk yëpp yàllaa ko moom wa ma fi l ardi ak li nekk ci suuf si ba taxta chare lépp yàllaa ko moom nga gëm ni tamit wa ma baynahuma ak li ne ci diggante asamaan ak suuf lépp yàllaa ko moom mu wax ni nag loolu bu ngeen ko gëmee ba noppi ni man maa ko moom wa in tubdu ma fi anfusikum su ngeen dee nëbb li ne ci seen jëmmi bopp ci ay lu baax mbala ci lu bon yuhasibkum bihi llah ëllëg yowmal qiyaam ma réglé la yaat loola dara du ci manqué waaye nag wa yaxfiru liman yasha man yàlla dinaa seet ku ma neex boo bëggee nag neex yàlla da ngay fexe ba nag sëñ Tuubaa neex la waaye nag sëñ Tuubaa neexu la ba noppi ak koo mën a doon nag bu la sëñ Tuubaa neexulee mënoo fexe ba neex yàlla mënut nekk bu la sëñ Tuubaa neexulee mënoo fexe ba saf yonent bi loolu mënut nekk waaw yaxfiru liman yasha wa yuazibu man yasha maay duma ku ma neex boo bëggee nag mucc ci duma yooyu tabb ci yàlla neexal foofu da ngay jéem a yaatal sa xol tabbal ci sëñ Tuubaa donte doo murit boo bëggee jariñu ndax wallahu ala kulli shay'in xadir kon yaa jàng ci alquran yàlla ne la man lépp laa mën ginnaaw nag gëm nga ni yàlla mën na lépp lu mu tracé rek teg ko ci kaw sëñ Touba bu ne yàlla defal na ma nangam ndegem gëm nga ni yàlla mën na lépp rek war nga mën a gëm ne loolu mën na nekk lii ñu xaw a jaaxal nag ci sëñ Touba mu dund ci loolu sabab boobu moo tax tubaab yi génnee ko fii ci réewu Sénégal weer wii nga xam ne ci la ñuy tàbbi ci septembre bii le 5 septembre mu dajeek ñoom ci Ndar gii la tubaab ya bëggoon yépp pour ñu mu war koo wax mbaa mu war koo def waxu ci dara defu ci dara mu indi nag tawxiid bu mat sëkk di alquran yàlla di wax ne qul huwa allahu ahad allahu samad
lam yelit walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad ay tubaab yu weex tàll taxaw jàkkaarloog moom di déglu ci moom ngir mu war a weddi yàlla di déglu ci moom ngir mu war a ànd ak ñoom ca la nuy wax mu dégaase yooyu yëpp taxawal dëggal nekkub yàlla kenn moom xaadimu rasul si Ahmed Bamba gëmloo ñu nag ci gëm gu wér ne yàlla amul doom amul xarit amul nawle kenn képp la mu tegaat ci nag wallahu ala ma naqulu wakil boobu mooy signature am bi lii ma wax yàlla ci la ànd kooku mët na la mu doon tubaab yi nag soxla wu ñoo dégg loola te loolu la wax kon bàyyi nañu xel ci ni kii am na doole ci zahir am na doole ci baatin ndax ñoom dofuñu ndax ay kàngama ko daroon ñu jàppoon ci seen xel nag la ñu koy bëgg a def buñ ko defee fii ci réewu Sénégal ña ca des dinañu volontaire pour attaquer te booba xamuñu li xew ñu ànd ak moom de tubaab yi ànd ak moom ñuy dox ba ku leen seen defe ni tubaab yi la àndal ba tubaab yi jàppani sax ñoom la àndal mu ni leen asiru ma al abrari xiina aziru maa ngi dox di ànd ak tànneef yu baax yi laa àndal waaye nag wa zannal ida xunaaka aziru ñu defee ni ñoom noon yi di nasaraan yi jéego yi may dox moog seen yosa yem waaye yemuñu mu tegaat ci ni masiri ma al axyaari lillahi bin nabi waaw sama dox jëm ci yàlla jéego bu ma teg rek bak tànneef yi yàlla tànnal boppam ci mbaax ñii laa àndal dem ba yàgg mu waxaat ni rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina aduuru rafiqi ki may àndal kitaabullahi mooy alquranul karim kon loolu mooy yàlla alquran mooy yàlla moom la àndal wal mustafa nabi ak yonent yàlla mi nga xam ni mooy ki yàlla tànn sellal ko yónni ko mooy Seydina Muhammad wa ashaabuhu ak ay saxaabaam yi 313 saxaaba yoo xam ne kenn ku nekk jàmbaar la ñayu xare lanu ñii la àndal fil bahri nag moom gaa yi yegguñu foofu moom bi ñu déparé course daal Dakar la ñu terminé ñëpp nag ñenn ñi sax yegguñu Dakar waaw kon kay dama yaakaar ne ginnaaw course bi amul fu muy yem boo dawee ba dem Dakar ba àgg ci Dakar ki dem ba Dakar nag tàbbi ci géej gi nag jéggi ay frontière koo kay kenn rawantewul ak moom xanaa moom rek a ko def nag wax dëgg yàlla waaw bu ñëpp nekkee jàmbaar tamit seen rawante bi ci jéeri ji la yem yeggul ci géej gi waaye nag kon tubaab yi génn nañu ak sëñ Tuubaa ci Sénégal léegi ci suuf si tàbbeek moom ci biir géej gi xam nga lu mu wax tubaab yi katabtu fil bahri anni la amuddu yaddi ila nasara abidal ma'i wa tiin loolu mooy dëgg mu ne ba ma nekkee ak ñoom ci biir géej gi bind naa man mbind bu jëm ci ñoom tubaab yi xamal leen ni sama loxo bii duma ko mës a tàllal di ko jëme ci yéen di am lenn lu may sàkku ci yéen du am du nuyoo du lu ma leen di laaj ngeen dem ma ko jox ah laa amuddu yaddi déedéet may tàllal sama loxo ila nasara jëm ci yéen nasaraan yi nga xamante ne bi abidal ma'i wa tiin yéen ndox ngeen di jaamu ak ban ci biir géej gi kon wax na la sababu dem bi ña muy àndal ñooy nasaraan yi mu wax la nag du ma jëflanteeg ñoom lenn soxlawu ma dara ci ñoom ñu jéggi frontière u Sénégal dem juróom-ñaari at yu tegu tuuti ànd ak natt yu bari ndax booba fekk dénk na yàlla roogi ba noppi ndax roogi bu génnee ci yaramam mu faatu waaye fekk roo gaa ngi ci yaramam yàlla di ko téye jëmmi yaram ji àttan na lépp jëmmi yaram bi àttan na lépp kon yàlla téye na roogi du ko rocc ci jëmmam waaye yàlla fexe na ba téye roogi waaye nag yaram bi la ko bàyyeel luy metti da koy yëg buy tiis da koy yëg ak lu mu mën a doon te musula mooy yàlla ci benn seconde musul am du ci wax du ci jëf moom xaadimu rasul si Ahmed Bamba mu ànd ak tubaab yi ci ànd bu nekk nag ci ni ñu ko jàppee ñoom tubaab yi
waaye na ma ko jàppee àndul ak ñoom kon ñàkk pexe day mujjee am ndax lu nekk def nañu ko ngir faat ko saa su nekk nag loolu mooy seen yitte ba àgg ci nag mënoon luñu ko dara war a delluwaat ànd ak ngërëmal yàlla ngërëmal Seydina Muhammad ngërëmal saxaaba yépp mbooleem ku yàlla mës a yónni mu gërëm nga gërëm ko ku am tomb bu néew ci yàlla rek yàlla won na la kan mooy Serigne Touba